yang si nakamu nai tok woi mai tok nai si sama nakamu yang si jamu pai mai si jamu yang ini nopo lu relax ini yang kena kamu bravo lo loy waref surtout actuellement ni hein si galé wow woi sino mai ni mais bu nañ waxtan nak waxtan ba jamu la jamu la du jamu hmm a propos isa kërëg mo wa kërëg bu ma ñëwé man ak rama ni mo waxé ak ni mo réagiré mu yégué ci ko man ak rama rama dafa tax sama kaw wa amna tok bu mu waxé da tok bu non musuma gis mom té wa c'est pas évident comprendre nako parce que ni ci réagiré après daf ko xawa jaaxal man nak comprendre nako quoi bu ko ko mon gor la mais ñum jigéñ seen biir moy lo day xaw doy war wa motax mo ne ñu ci waxtaan ni bala mi gëna uppi loxo après ba ci duggu ma ci duggu da lo j'aime pas ba gëna motax na sa jabar mais isa parce que bëgguma ñu ñëw fi man ak sama jabar di len xagn jamm xam nga indi rek say problème wala tay ji xam nga may wax ak mo nga ci duggu to lo bu yaag day xaw soof wa motax mo ne nak nga def ci ñu ci mon nga waxtaan ak mo d'accord en fait merci ndax def nga aussi li nga wara def isa mom t'inquiète côté bobu dina ko gérer inshallah dina waxtan ak mom lolou dout fi am boy dama bëgg nga xam ben affaire yow faaw nga ubbi sa xol faaw nga nango muñ aussi da nga xamné aduna ni rek la jafé jafé mënul ñak mais jafé jafé boko bayé ak sa xol man na lepp doole mais dé ko téy ak xel ba ci sax rama inshallah man dina waxtan ak ñom ñom ñaar ñepp dina waxtan ak ñom te aussi buul faté né yow tamit jabar ju bax nga am nga jappelé ko bu bax nga soutenir ko c'est normal nak comme mu réagir comme ni mu réagir ndax ay jigen lan te amna baat yo xamné suñ la ko waxé direct da fay jam ci xol yow ya koy comprendre nga jappelé ko bu baxa bax thank you sayni dama wara bouger ni bla me gëna tardé parce que mo wara gën nek sama mission bop nek sama bop ya ko ni xam amu problème légui suma démé wa ndax sama ñëni yaatal d'accord amu problème légui aja c'est légui légui ci kanam inshallah nga faré aja frère c'est ça ci ad do comprendre ça xaar mo waxtaan ak rama bala ki ñew momit Ça va, en fait dafa melne kérok li xewon ci salle bi daf la xawa touché ba daf la japp ba jamono yi en tout cas lén la bëgg nga xam ko kër gi sa kër la bëgg na nga jappé ko comme sa kër da nga xamné sidi sama rak la ño bokku nday ak bay situation yi mu nekké suma ca nekkon damay bëgg mom mu taxawuma kon bu ci nekké man dama ko wara taxaw tan nak yaw da nga wara xamne dafa am côté bo wara taxawé ci mom moy nga épauler ko nga jappelé ko mais tay su affaire bi metté rek mu ñew nga koy gëna fitnal day gëna compliqué ci côté sama soxna vraiment limu def correct man contanuma ci béguma ci amna luma metti trop mais nak da ngay comprendre rek nga balma nga djegal ma bu baax vraiment bëgguma won mu témé nonu ndax lumu dédé sama rak la aduna lumu metti lumu nakari na xawé sama rak la té sama rak rek lay ton yow ya ñuy comprendre mak mom yépp c'est parce que mom moy man té man may mom ya ñuy wara comprendre nga japp lañu bu baaxa baax nga gëna muñ lu gëna muñ rek doy la hadeng na kaddu rafet na trop te contane na sew bax nak yaangi def yefa kilifa mo la neexon nga ñew nga bunu xatal ñu wala sa frère nek ci ay problème nga bañ ko faal wala nga bañ ko soutenir eh mo la nga ne ni yow yaay mbokam kaddu rafet na trop deg na bu bax li nga xam mais xam nga jamono ju mo tollu ko xam jamono ju dafa metti
fi mu ne ni yow dèjà say charge rek daf lay doy, kon keneen bu ñuy doole ko si rek loolu problème la. Sidi moo ma déggalul rek, waaye bu ma déggaloon bu ñu amul sunu pukkus mbaa sunu pantre dem nekk fa sax moo gënoon. Franchement ñëw xam nga technique yi ay problème yooyu noonu xam nga di leen xatal yaa ma gën a xam. Oui ma bul xalaat loolu, loolu bu ci sax dugg kër gii sa kër la, jàpp leen ne xoola fi ni mu mel, xoola fi ni mu yaatoo, kenn nekku fi, man ak Issa rek ñoo fi nekk. Bu ngeen demee feneen ñeneen a koy dëkkee rek, wala dama koy obligé luyee ko. Léegi ngeen nekk feneen nekk ci ay pukkus di tol talaan di sonn, jaru ko. Xoolal fii ngeen di dëkk te dara du leen ci fekk, jàmbare ngeen di am. Dèjà fii sax da ngeen maa bett, mais xam nga ne fii moom ni mu mel moom kontaanuma ci. Dinaa ko defaraat incha allah ba mu gën a cool dégg nga. incha allah daan amul benn problème, kontaan naa ne macha allah yow moom mention spéciale loo wax rek loolu lay def incha allah amul benn problème. Sama kii kon jeex na. Bon xam naa ne du ma am temps, dama am réunion bu ma war a dem, waaw ma war a génn. Xam naa ne mais dinañ gën a yaatal, dinañ gën a waxtaan incha allah. Merci toi aussi. Ok merci. Allez au revoir. Ok ciao. Merci. Ci nga nekk di lijjanti ni am naa bu ëpp important boobu. Waaw 100,000 francs yi ma la doon laaj pour ne la sama yaay moo ko soxla, tey laa ko soxla pour jox ko ko. 100,000 francs yoxoon naa yëre moom yow gis nga kër gi ba mu paree sax yàggul te finition yi ñoo des ngay tax di ma wax ay waxu 100,000 francs. Ay xool nga ci wax li ngay wax. Waa bébé nag yow 100,000 francs kese 100,000 francs mënoo ma ko jox ma jox ko sama yaay. Ah ok. Mu jël 100,000 francs jox la nga dem jox say mbokk te yow samay mbokk nangu leen accepté. Bébé nag xoolal kaay du benn loolu moom bul ko sax booleeti du benn te sama yaay bu amee soxla wax ma ko kay man tamit am naa droit ñëw si yow wax na la dama soxla. Yow li ma la xanaa gis nga man 100,000 francs yi nga may wax yoruma ko te heure mu ko naa la ko jox. Gis nga man sama kër gi moom moo ëppal importance ngay taxaw di wax sa wax famille yooyu noonu. Ah waa kay nag yaa ngi soog a ñëw yow bàkk nga njaag nga ne sa kër gi moo la gënal man samay mbokk man. Est ce que xool nga baax li nga wax sa kër gii lii immeuble yii lii nga xam ne da ngay dee wàcc ko fi nga ne yow moo la gën a samay mbokk man. Yow bu ma fonto waayaaw yi damay sa morom ngay taxaw fii di yuuxu yoruma ko te joxuma la ko. Yow su ma waxul waroo wax. Nga waayaaw. Su ma waxul waroo wax waroo jël sama ndey wala samay mbokk di ko gënaleeg sa lii. Yow la moo tax samay mbokk na ma leen accepté yow samay mbokk la moo tax na ma leen accepté. Yoruma ko bu ma fonto bu ma sonal mais na sama jàmm waayaaw nga ne fii di ma bëgg rey bu wax wax fii wax fii wax fii pour lan bu ma sonal waayaaw. Ah nga nekk fii di daay di wax nii rek man yow ma gën a bàyyi problème maa ne ko ay problème fopp lii muy ne 750,000 fa laa koy jëlee nga may taxaw di ma yàqu 100,000 francs yoruma ko heure mu ko def naa la ko jox. Mu sonal waayaaw. Yow la da nga may problème samay problème da nga ko ciy boole parce que sa jabar laa gis nga lu ma soxla matin ba midi ba soir ci yow laa koy lijjanteel di ma ko jox par A ou par B 100,000 francs su ma la nee di ma ko jox man di ma ko jox na la leer. Waaye fan nga jëlee laa yëg. Di ma ne ma de ma indi benn problème xalaa yëg. Nga wax ma di ma yuuxu léegi. problème boo jugee dal si beneen boo jugee dal si beneen. bonsoir bon amour. Bonsoir. Tu vas Nick? Ça va. Oh, je suis fatigué. Alors, naka sa journée? Ça va. Yaa ngi si jàmm bu baax? Oui, maa ngi si jàmm. Alors, mujjoo nga yëg ci kaw waxtaan ak Rama? Waaw, yëg naa ci kaw waxtaan ak Rama. Ok, d' accord. Alors, lan la? Dara. Sa kanam gii nii nu mu mel nii? Dafa am jikko boo xam ne dama ko gis yow te gisuma ko woon ci yow rek. Tëg moom du fàtte nag pour. Fàtte pour la. Da nga war a fàtte. Mu tax may fàtte. Oui ma fële ak nga bàyyi yooyu mu sedd. Yow si di moo tax nga may yuuxu. Bébé toi aussi. Si loolu la. Xoolal bàyyil yooyu. Même moo tax ma koy bàyyi.
Arrêtez. Sa frère mo tax nga may yob ma gëdd di ma wax n'importe quoi. Dama son ñu dugg ci biir. Nga préparé no ma sangu nga jox ma ma dama xif. Dama sonno aussi. Lol kenn duko wacc ci ko préparer ay surprise nga may yuux dama ñakal kess ni ko wara baye sax bu baye amna surprise bu mag bu may xaar ci nit bi waxal yaali oui ma ñeen ki nan dem waxal waxal nga ne grawul comprendre ma rek yow tamit nak tangul ma lol oui ma nan dem nga defaral ma ma sangu ma añ ba sour après li ci dess tu yom tay ñewé rek baat ma oui ma yow da nga wara comprendre ben affaire da passé surprise ma préparer ngay tepp di dal sama kaw di eppal di ndel mais comprendre ma rek xamal nim demé won situation yi mais affaire bi du yombé non dé non non ba mu sédd yoy ma yépp ay deuxième la ñu dem ci biir ay ci yettu ci fayda Papa mo dama bëgg sang. Rama. Do yow la waxal. Yow seeni. Ma waxat. Xam nga luma lay bëgg yëgal. Xawma da ngay sangu, xawma sangu wo. Waye gis nga man, yefi mankay yi ñi nekk, man dama ci son, dama ci tay. Lenn rek la am luma lay yëgal. Di nga bo xeye nga wuti fuñu nek budé ap pukus la sax di dem tok fa nek ci sunu sutura bu ñame sunu sommi naan bu ñame sunu luñu am lek nek sunu sutura mo gën li nek ci kër go xamni ñu lay buñu xata sax ñu lay wax li dagg sa xol bi te do ci mën dara waye kën togn ma yaama togn lama la waxon demb rek la lay waxat tay kuma mankel ya tax mu mankel ma kuma yeb ya tax mu ñeex yeb ma kuma ñaakal fayda ci yow la xam nga ni yow isa bu ñewé tok fi nek fi luna moma koy wax luna mu yak mako dima ñaakal fayda ba dila manke respect xam nga loolu ci yow la da xam nga ne man rek dama mat sama place jigen duma yeb waxantuma la goor waye nak comme yo da nga manke ñak fayda waye yo man isa mom du jappé mo dara deful dara lepp yaw la ndax bo jëlone say responsabilité wu sa pokku stop fa bo xey def ni say morom liggéey kon li yeb duñ ci fekk la la lay xam nga kër gi o ma dalu ma ci wax mu lay neex dila naxat fi lañuy tok da parce que fi sama kër mag la wala ba nga xam boy tok da ngay tok kër go xam dañ la respecté waye kour go xamne joxuñu la gëdd ñakal la fayda rek lañuy def di nga nak bo jëlu say responsabilité man damay jël sama responsabilité damay dajal sama baga dem ñib dem sama kër yaay dem tok fa ak ñak ma fa ma xaw way dur dem fi sama tok yaay passé bobo man la siri nay neex lool dañ ci waxat dur dem bo jëlu say responsabilité non la fi ñu yumbu yaq bu nakal li ngay ñak fayda yow lañu mangal